bismillah asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi man la Mariétou fii ci Saveurs Planétaires macha allah fas yéene dellusiwaat ak yéen tey ji ci kàttanu yàlla mbokk yi niñ ko fi baaxoo di defee di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen wàcc seen wàccuwaay te di leen ñaanal yàlla yiwi àddina ak àllaaxira di ko ñaanal ñëpp macha allah mbokk yi dellusiwaat nañ Afrique de foofoo ngay toj de mais bi yoon Mali lañ ne sadaa loo ci mën a dégg daal tey recette malienne bi la ñu indi sama recette yaay Salimata Diallo Jéeri ami phase si bi sama doomi ndey ak sama yaay Mariane Dem foofoo ngay toj donc too tokkora ji lañ leen indil too tokkora ji waaw maanaam borom ñaari soos yi gis ngeen ko ne bee ngee xonq ba yegg ci coor bii moom ña ngi ko may kànje moo nameeg ñoom kong fi meeg ñoomi ni yeel bi dama ko yeelaale tous les yuubu yaaba bañ ne déet ne waay tata olu ñëw rek daal di ñu may ci patu dugub bi jaxaseel ñu ko tuuti farinu maïs bi ñu boole lépp rek yëngal ba mbagg yëpp suqeekondoo mbokki naan leen taxit leen tuuti rek incha allah ñu daal di daw ndànk ba ca tableau ba nga xam ne fale ingrédients yëpp affiché ñu àndandoo moom daal di tóor tokkaraaj aywa très bien macha allah très bien mbokk yi bon nag gis ngeen ni suñu yuubu yaaba yaa ngi pour suñu tóor tokkoraaji gi nee naa ko ci tóor tokkoraaji tey moom macha allah Mali la ñu fas yéene dem bu ci yàlla àndee voilà dañu fas yéene dem ba Mali mën nañ duggaale biir Niger suñu mbokk yi nekk foofu nga xamante ne ñoom it yuubu yaaba yi yëpp dañ koy daal di dóor rek mu daal di daanu neex ba yegg ci lool voilà donc Sénégal moom la ñu naan laxlaalo macha allah bu ñu paree defar suñu patu dugub donc gis ngeen ni taux bi ñaari soos lay am voilà dafay am soosu gombo bi nale ak ay yuubu yaabaam am beneen soosam bu rouge ak ay yuubu yaabaam moom it soos boobu nga xam ne dégg nga maam dafay daal di mel ni cuu voilà cuu la mais day gën a woyof cuu tuuti gën ko ndoxe ak avec les yuubu yaaba qu'il faut ak it nag samay yuubu yaaba yu saw yi ma ciy sànni aywa donc pour ñu réaliser tey suñu ñam bi dañuy soxla yàpp donc yàppu xara ngi nale kong fumé moom moo nekk fële poisson fumé bi li tomate fraîche la mooy pour suñu sauce rouge bi li tuuti yéet gejj ak tuufa loolu mooy sama touche bi ma ci sànni mais suñu mbokk ñoom duñ ci def yooyu voilà donc fii ñu ngi fi ak suñu soble dank bi mooy soble bu wow bi soble sumbura bi fële ñu ngi fi ak netetu baar bi mooy netetu sumbura baar bi nga xamante ne sumara voilà sumara man sumbalaa rek laay wax netetu sumara bi nga xamante ne dama ko raxas ba mu set dindi suuf yeeg tous les yuubu yaaba yi nekk ci biir voilà gis ngeen ni lii soble bi dama ko écraser bien bon soble bu xonq bi la kii suñu tomate fraîche la moom it dama ko purée gis ngeen ko noonu fii am nañ fi tomate concentré moom moo fas yéene dem ci suñu sauce bi gis ngeen ni kànja gi dëbb naa ko ba pare moo nami de longue date voilà gis ngeen fi ñu ngi fekk suñu sel fii ñu ngi fi ak potasse voilà potasse bi dafay dimbale pour kànja gi gën a tirer wu bien bon voilà potasse bi day tirer kànja gi en même temps suñu patt dugub bi ñuy waaj a defar incha allah moom tamit dañ ko ci daan réel mu daal di ñu ko tiireel ba foofu tere bi su ko defee ma won leen rapidement lii ñu gis nii moom mooy soble bu ñu wawal bi mi ngi nii gis ngeen ko moo nekk ni da nga koy xooj léeg-léeg day faral di am suuf su paree nga raxas ko ba mu set segg ko gis ngeen ni mooy netetu baar bi voilà gis ngeen ko nii moom moo nekk na le fële voilà léegi maa ngi fi ak sumara en poudre bi moom laa fas yéene def ci suñu ñeexu cuu bi voilà su ko defee beneen ñu def ko ci suñu ñeexu suppu kànja bu dul am diwtiir bi bu dul am diwtiir ak bu dul am yeneen yuubu yaaba yu foor yi benn taxaw seetlu rek rapidement netetu bii nii pour ñi nga xam ne xamuñu ko dafa fort torop donc ñi koy bëgg a def ci seen soosu netetu bu ñuy togg wala di ko bëgg a jël dëbb kook ay soble pour def ko suul da yàq seen togg lii mën nay dugg ci soosu cuu yi ci soosu maafe yi ak ci soosu xaw yu koolit suppu kànja yeeg yooyu jeex na ak fufu yi mais man boog personnellement ci yooyu laa koy def leneen loo ko def rek mu yàq sa liggéey complètement aywa donc di wax ne dama ci fas yéene sànni tuuti yeel ak tuuti cargeen ma nga ne la ci cocotte minute bi pour gagner du temps falaa leen ne réel bàyyi leen ñuy jàpp dégg jàmm foofu maa ngi ñëw léegi séppi leen incha allah donc yooyu moom laa fas yéene ñu liggéey suñu ñeexu kànja gi foofu toj. voilà donc rapidement pour la version française au menu aujourd'hui je vous propose thon. Thon c'est un plat malien nigérien ou c'est une bonne pas une sauce c'est double sauce voilà donc c'est un plat que j'aime et pour réaliser le thon aujourd'hui il nous faut d'abord le thon est composé de deux sauces
une sauce rouge avec de la viande et une sauce verte avec des gombo. Voilà, donc sauce rouge et sauce verte, et on le mange avec une pâte de foufou de mil que je vais mélanger avec un tout petit peu de farine de maïs. Voilà. Alors là, les ingrédients, ce sont les ingrédients pour nos deux sauces. On aura besoin de la viande. Là, c'est de la viande de mouton. Vous pouvez prendre la viande de bœuf comme vous voulez. De la tomate fraîche pour notre sauce rouge. Ça, c'est des escargots. C'est pour la sauce gombo. Oignons séchés, c'est ça pour ceux qui ne savent pas. Ça donne bon goût. Soumara en barre, voilà, les netetou en barre. Et ça, c'est du gedje, poisson sec. Ce sont les condiments nyamatos. Et là, on a du poisson fumé. Par contre, si vous avez du poulet fumé, vous pouvez l'utiliser aussi. Et là, on aura besoin de potasse et un peu de sel. Là, c'est de l'oignon puré. Et là aussi, de la tomate fraîche. Voilà. Là aussi, j'ai un peu de poudre de soumara. Oui, c'est pour la sauce rouge aussi. Donc, les deux sauces, on va mettre... Voilà, et là, j'ai de la queue de bœuf et la pâte de bœuf aussi. Voilà, c'est ça. Mbokk yi gis ngeen ni cocotte minute bi nii la may defal yeel yi. Gis nga simmi na yeel yi. Léne cargeen bi la. Voilà, donc yii moom laay fas yéene ñuluge sama ñeexu suppu kànja. Diw bii ngeen di gis nii yëpp mi ngi génnee ci yeel yi ak ci cargeen bi. Donc defuma ci diwlin, dama ko ñulug tuuti xorom mu judduwaale sànni ci ñaari feuilles laurier rek. Bàyyi ko ci cocotte minute bi mu dóor ko mu daal. Mbokk yi ñu ñëw nag léegi commencé ne ko ci réel gi. Gis ngeen ni tuuti diwlin rek laa def fi. J'ai mis un tout petit peu d'huile. Bismillah. Vous voyez? Et je commence par la viande. Ay mango gis ngeen ko ni tiit na. Voilà. Léegi ma ñëw nii xorom ko léegi mu judduwaale du sel. Je mets la tomate concentrée, purée de tomate. Ay mbokk yi nee naa ci réel tomate bi léegi. Xooyalu ma ko yéet beeg tuufa bi les escargots ma ne leen ci tuy léegi ñoom it comme dañu dëgër. Donc di wax ne yéet beeg escargot bi c'est facultatif. Voilà. Merci beaucoup. Ay mango gis ngeen ko nii ñu jël suñu purée de tomate bi ne ko ci réel ñu lugee ko ko. Jël soble si. Voilà. Mangook ñu yëngal lépp jaxase mélangé xaar ko mu dog ñu daal di ñulug du am légume du kii mangook gis ngeen nii léegi dama ñëw ñulug ko inshallah teg ko fële benn fëddu bàyyi leen fële ñuy ñor ba ci kanam ma soog ci laal nettu gën bi ma doon dëbbee ingrédients yi laa koy ñulugee voilà mu ko rincé noonu comme ça moom ñu bàyyi ko fële muy toqi voilà. Aywa, très bien mbokk yi léegi ñu ñëw suñu deuxième sauce bi muy suñu sauce gombo bi. Voilà, maintenant on attaque la deuxième sauce. C'est la sauce gombo. Vous voyez ici ce que je vous avais montré. Le jus là, je le verse pas. C'est avec ça que je prépare ma sauce gombo. Voilà, je mets tout ici. Et puis je vais mettre la queue de bœuf. Il y en a qui ne mettent pas de viande du tout, c'est optionnel. Voilà, si vous voulez, il ne faut pas mettre de la viande ici. Mais moi, comme je vous ai dit, je le prépare à ma façon. Mbokk yi gis ngeen li soosu kànja gi nuroog soosu suppu kànja gi am na ñoo xamante ne duñ ko toggee ak yàpp soosu kànja gi rek lañ koy def mais nee naa leen man moom foog ma sànni ci samay cabaxalu bopp léegi yëpp laay def fii. Voilà mbokk yi gis ngeen ko nii léegi gis ngeen ni potasse bi mooy xeme bi nii gis ngeen ko nii potasse bi moom laa ci naan réel benn rek doy na parce que mooy tëye suñu kànja gi moo tax muy gën a tax di taaweeku ba pare liis rafet macha allah su ko defee nag ñu ñëw ndànk jël suñu poisson fumé ne ko ci réel kong fumé bi daal di jël nii suñu géej gi géeju beurre gi géej gu forox toll voilà ma ngoo ko boobu noonu beneen bi géej kii la léegi su ko defee nag lii ak nettatu bële
ak tuuti soble normal ak benn tomate fraîche laa ñëw nokkos ko ne ko tuy fële mu ànd ak embouteillage bi. léegi gis ngeen yeel yi duma ko ci def léegi parce que ñor na. voilà ça c'est la pâte de bœuf et c'est déjà cuit et it's optional also, c'est facultatif hein. Voilà, la pâte de bœuf c'est facultatif. Moi j'aime bien mettre ça dans ma sauce. Très bien mbokk yi gis ngeen ni ci gën gi ñu ngi fekk soble gi. Voilà léegi dañuy jël kii ne ko ci réel mooy suñu beneen bi soble sumbura bi bu dank bi ak netetu bi sumbura bi mooy netetu baar bi bu fort bi dëbb ko ñëw ne ko réel fii foofa tey. Très bien mbokk yi gis ngeen ni suñu ñaari sauce yépp a ngi nii. Voilà. Il y a les deux sauces ici. Ce que je vais faire, ce que j'ai plié, li ma dëbboon léegi nii gis nga ni nokkos bi nii tuuti lay may fii jël li ci des dem ak moom ba fële. Voilà vous voyez gis ngeen ko nii nokkosama ngi mooy soble bi ma leen wonoon ak kii yi. Voilà léegi gis ngeen ni le reste je le mets ici comme ça. léegi nag su ko defee fii nii ana këf ka moom. bii nii dañ ko may tuuti ci netatu sumbara bi moom mu pare ñu tegee ko nële def ko fëddu bàyyi ko muy ñor ndànk tranquillement. Voilà kii moom bàyyi ko fële mu ñor di ñeer ndànk moo ci des gis ngeen ko noonu tëmbalal naa leen ci bopp xar ba nële fase ko sama kanam. léegi ñu ñëw fële ci kii moom dañ ko may mu toqi benn 5 minutes ñu jël kànja gi nekku ci réel foofa daal di toj. léegi mu pare incha allah ñu jublu ci pat bi. Très bien mbokk yi gis ngeen nii suñu këf kaa ngi nii tiit na ñaari sauce yëpp léegi gros plan wal naa leen ko gis ngeen suñu këf kaa ngi nii tiit na léegi nii. léegi xam ngeen lu may defa damay ñëw ne yóot kànja gi ne ko ci réel. Voilà gis nga ko nii bëgguma ci def kànja gu bari li ma dëbboon dafa bari une partie rek leneen li ci des mën naa koo rënk congelé ko incha allah bu may bëggaj wala dara ne ko ci tuy foofa daal di toj mbaa ñoom it maa fekk kànjeek ndax tata uli nag il faut mu ñëw defal ñu maa fekk kànje ak fuñu gis ngeen ko nii incha allah. Voilà ñu bàyyi ko muy ñor bu ñoree ba yegg ci xomm ñu gili sa waat ci ndànk suñuy yeel foofu. Aywa très bien mbokk yi gis ngeen ni suñu kànje gi nii xoolal gis ngeen ni muy tiiree gis ngeen ko gis ngeen. Voilà kuddu bant nag lañ ciy def comme Sénégal liñ naan kànja boo ko toggee boo ko yëngalee kuddu weñ day dog mais potasse bee de foo ko laal gaw ma ne dana dog gis nga ko nii. léegi ma ngi ñëw teg ci yeel yi ndànk tranquillement. Voilà gis ngeen ko nii très bien gis ngeen ko nii mu àndandoog affaire yi parce que du ma leen bàyyi ñu yàggaat ci taal bi incha allah bu ko defee nag buñ ñoree ñu daal di fay daal di indi ndànk commencé nag defar suñu pat kañ. Voilà très bien. Voilà mbokk yi très bien macha allah gis ngeen ko nii suñu pat a ngi nii pare na macha allah gis ngeen ko nii. léegi dañuy ñëw daal di fay ndànk suñu gaz teg nag suñu pat bi. Voilà maintenant la sauce gombo elle est prête. Je vais juste l'éteindre et j'entame la pâte de foufoule. Voilà et là aussi l'autre sauce, vous voyez l'autre sauce aussi elle est prête, la sauce rouge. mbokk yi gis ngeen sauce bi warul gën a dang nii dégg ngeen bu gënee dang nii rek après du kifin. Voilà pour mu nekk cu normal gis ngeen nii rek baax na. Voilà gis nga mi ngi ni ñor na ba fer di xel yi tëmbal naa ci ñaari doomu kaan yi ñëw jubli. Très bien léegi suñu ñaari sauce yi pare na dañuy ñëw léegi tata Ouli moo ñëw fii tey macha allah jàppale ñu ci patu dugub bi. Voilà donc gis ngeen ni farine de mil baa ngi nii patu dugub bi ñi nga xam ne ñi ngi fii Amérique ak yooyu mun nañ dem ci boutique africain yi bii nii Mali lay jóge sax dugub bi mais macha allah moom tamit liggéey bu rafet lay def. Donc ñun fii ci kër gi bu ñuy defar suñu pat dugub bi dañ koy mélanger ni ak tuuti farine de maïs ah tata Ouli. Waaw mën nga nuyu sa mbokk yi rapidement.
salaamaaleykum everybody maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. macha allah kontaan ci ñëw bi ma ñëwaat ak yéen tey. alhamdulilah naa leen nekk dinañ dellu si waat. macha allah incha allah. ma ngoog léegi gis ngeen ni potasse bi la tata Ouli. yow da nga ko ci naan réel donc fi ndox mu tàng mi nga sànni sa benn potasse bàyyi mu jóg. ñu bàyyi mu baax waaw. ok léegi bu lii mbokk yi di wax ne que dañuy tamiser farine bi ak bële yow da nga ma waxoon léegi nga ni farine dugub bi da nga ciy jël ñetti kopp. jël benn kopp wala ñaari kopp ci farine kon pour mu kii ko mu jox ko teint bu rafet quoi. mu bañ a ñuul kuk. aywa tere bi tata Ouli ba léegi farine de mil bi ak farine de maïs bi ngay boole tamiser. lay ko nii. macha allah léegi nag ko jaxase. léegi bon fi mu ne dafa mel ni da ngay xóoyal sa farine bi. voilà donc dama koy xóoyal comme kuy defar ruy. ah ok. waaw mélanger ko ba pare. ba mu tooy. waaw ba mu xaw a tooy tuuti. te du am benn dooj comme ruy rek. voilà comme kuy def ruy mais ruy bu oyof lay nar a doon. super waaw. Merci beaucoup. Voilà. Dois en français maintenant. Voilà, maintenant je fais un petit mélange avec la farine, comme pour faire de la bouillie de mil pour enfants. Donc on fait une petite bouillie de mil, on va mélanger jusqu'à ce que toutes les graines se cassent. Très bien, tata Ouli. Maintenant ni ndox mi baxna. Wow. Okay. Donc là je vais commencer à faire la bouillie. OK, bon nak ma ngay ruy. Ruy ngay jitalé sa pat dal. Exactement. OK. Très bien. Mangok légui ruy bi ni ma ngay tokki. Voilà, donc on va laisser cuire. Dès que ça commence à bouillir, ça cuit très vite. Okay. Là, on va devoir diminuer une partie qu'on va mettre de côté pour commencer à malaxer, à faire la pâte dure. OK, légui mbokk yi tata Ouli limu nara def ni machallah gis nga ni ruy bi mu ko def ni ruy bu ndoxé bi da ko may mu baxaat rek mu tank ci tégué ko nelé à côté jël farine bu waw balé nak sunguf ci desitu sungufu dugg biñ jaxassé ak mbokk bi nan ko ci réel di yëngal di ciopati ci ndox mi fele di motali manam di laal fi di laal fa ca dess tata Ouli légui baxna da ngay tank nga def ko ci même récipient bi même conteneur. OK, c'est juste que je vais diminuer un tout petit peu. OK, mangok tata Ouli oui. Bon légui fim nek ni nga ni malay sortil ni nga yëngal. Exactement waaw. Donc ni la partout di yëngal. Voilà. Donc ñi ngay def ni continuer di yëngal. Exactement. Donc buy def tuuti donj bu kenn panique continuer rek di yëngal di sotti. Très bien. tata Ouli. dafa mel ni yaa ngi ci yëngal gi. waaw maa ngi ci yëngal bi. waaye léegi ni pâte bi mel nii. donc on va juste ajouter encore. mooy suñu ñeex mi. voilà ce qu'on avait dit jus voilà. di yëngal moom ngay dolli di yëngal. Exactement. Ah OK. J'ajoute ça là-dedans et puis là je remue tout doucement. Et puis ensuite après ma soog a commencer di battre nag. OK. pour que affaire bi bañ a def ay. ba maase. aywa très bien machallah très bien. machallah wala quwwata illa billah mbokk yi suñu too tokkora ji gaa ngi mooy borom ñaari soos yi soos bu xonq baa nga ne yow soosu kànje moo na mi ma nga ne la gis nga leen bu ci nekk teg naa ci doomu kaani bu ne mbullu ci kawam ñoom ñëpp nag seen compagnon de longue date ngi nii ki booy patu dugub bi tata Ouli génnee fa seen accompagnement foofa daal di toj. Très bien merci waay. Très bien machallah très bien machallah wala quwwata illa billah mbokk yi gis ngeen suñu tóor tokkoraaji gi suñu borom ñaari soos yi dañoo fas yéene dem ba Sénégal gee yekkal ci suñu yaay Salimata Diallo jéeri ko koy yaayur yaa fële ca Canada xanaa wax ja jeex na mbokk yi fas yéene ci waale yekkal suñu yaay machallah tey moom suñu yaay yee ayee suñu yaay madame Dem ko koy tata Mariane mooy yaayu nunu Dem chéri mami Yande ah foofoo ngay toj ah ami phase si bi mënuma ko cee bañ a yekkal kooku sama doomi ndey la ñoo juddoondoo màggandoo yarandoo foofoo ngay toj. Très bien mbokk yi gis ngeen suñu yóbbu yaaba yaa ngi nii la fi tëddee donc di leen wax ne incha allah vidéo complète yi dinañ ko ne réel ci kàttanu yàlla ci biir YouTube bi waaw di leen ñaan la baaraamu kaw selale wu cax mu yéeg baaraamu suuf sela fente foofu daal di wàcc baal leen ma rek assiette bi fii mu ne may tourner këf ki nii pat baa ngi ne ma teg fee boo leen ma may tuuti rek incha allah ma ñëw daal di servir sama bopp ndànk tout doucement tout tranquillement coow bañ a am dara du déborder ma ne ko ca savoureusement Marietou boobu laay signé léegi savoureusement Marietou moi ay mbokk yi très bien macha allah très bien gis ngeen ko nii suñu ñaari soos yi xoolal dama naan ni ndànk rek ah yel baa ngi ñëw ba fi ndànk rek déposer ko nii ci ruq bi très bien merci waay ah gisuma tata Yande mais xam naa fi mu ne ni am na lu ko naqari tey am na lu ko naqari macha allah gis ngeen ko nii bu ko defee ma ñëw côté bii nii sama soosu bu xonq bi daal di ñëwee côté bii nii ci côté jarret wu xar bi tegee ko nii waaw kañ gis ngeen ko nii may ko ni tuuti fii ci bu xonq bi xar ma raay ci nii tuuti ci diwlin bi mu nas nasi très bien merci waay mais leen ma may lii benn petit fomp fii may fële benn petit fomp très bien daal di ko may benn wëndeelu mbay
jërëtu mboy foofa daal di toj waaw kii nag man moom këni xanaa ma tegee ko nii rek mu yokk fi embouteillage waaye xam ngeen ni xel ni màkkaan ni defuñu neen uli balaa ngay dem yéen nga ni yéen bambara yi naka ngeen koy dompatee balaa may lay wax ni ñu koy dompatee da nga ko naan naa dumbu nike non da nga ko naan naa dumbu nike dumbu nike mooy kaay lekk waaw naa dumbu nike kaay ñëwal dumbu ni non dumbu ni viens dugalal loxo bi non dugalal kaay dumbu ni bismillah invité naa la yow macha allah bambara yi nag moom buñ koy daal di dugal bismillaahi rahmaani rahim noonu lañ koy def waaw da ngay daal di ko ba mu baax normalement nag bu sauce bi bëree rek da ngay daal di maritu da ngaa ngott ci sauce bi nag xaar ma yokkal la na rees ak jàmm Dominique waay naa Dominique léegi nag ñi ngay jëlee sauce bi yëkkati ko mu tawee ko tourné waaw nga bandaas ko waaw borode ko na rees ak jàmm bon appétit